أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Tuubaa mbokk yi tey noo ngi fas yéene waxtaane xasiida ak Ar-Ra'iya muy qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru muy xasiida ak saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina muy xasiida goo xam ne nag li ci ajowoo ci leeral fa ko sëñ bi bindee ak atma ak barab ba sëriñ bee ko waxal boppam ci tarjumaan ji gannaaw ba mu tàmbalee ci turu yàlla daldi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax turu xasida gi muy wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima awnuka sak ndimbal lañuy sàkku yaa mu'inu yow mi aji dimbale wa bika ci yow dong nasta'iinu lañuy sàkku ak ndimbal alhamdu mboolem ñeenti xeeti cant yi lillahi ñaan yàlla wahdahu moom dong wasalaatu julli wala wasalaatu xéewal wasalaamu ak sëlmal wala wasalaam ak mucc ala man yàlla na dotti ko ca ka nga xam ne laa nabiya déet ab yenant mukk baadahu ca gannaawam amma baadu gannaaw loolu fa hazihi lile muy gi xasida mooy saadatul muridina texeek wala texey murid yi fi am daaxi xayril mursalina ñu soobe ko tagge yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne moo gën ci ko yàlla ma sa yónni alayhi yàlla na dotte ko ci kawam wa ala alihi ak ñoñam ña wa sahbihi ak sahabaam ña salaatan ak julli salaatun bokk ak julli wala ak mucc ak xéewal wasalaamun ak sëlmal wala ak mucc min rabbil alamina góob tukkee ca borom bindeef ya nakunu goo xam ne dañu cay nekkee ñun biha ca julli goog sëlmal googee min akramil xaadimina di bokk ca gën jaa teddi way liggéeykat ya wahiya moom xasida googu wala moom saadatul muridina fi am daxi xayril mursalina li abdillahi ñeel na jaamu yàlla ba taala mu kawe ma wa xadimi rasulihi ñeel na liggéeykatu bi yenentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam kooka mooy kan muhammad moo diw turam ibni muhammad mooy turu baayam ibni habibillahi mooy turu maamam xafidahullahu taala yàlla na ko yàlla wattu fi daare ni ci yaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira wa wafaqahu mu dëppale ko wa tawallahu te mu méngoo ko dawwanaha sëñ bi ngi wax fi mu ko bindee dawwanaha bindee na ko fi maskanihi ca dëkk waayam ba tuuba xarasahallahu na ko sunu borom aar bi jaahil mamduhi ci barkeb ka nga xam ne moom lañu ciy tagg sallallahu taala alayhi wa sallama mu yenant bi ama ahada mu ngi wax at mi mu ko bind ama ahada ashara wa thalathimiatin wa alfin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn muy 1311 ci ati gàddaay gi min hijrati man lam yaskunil mudawwinu fi maskanihi dhalika illa li ibadatillahi subhanahu wa taala ci gàddaayu ka nga xam ne ki bind xasida gi dëkkul ca dëkkuwaayam ba nga xam ne fa la dëkk lu dul jaamu yàlla ak liggéeyal ko moom alayhi salaatu wassalaam wa minha tukkee na ca wala bokk na ca yooye mu jëme ca moom ar-ra'iyatu muy xasida gi nga xamee ne rawi bi raa la maanaam raa lay daanoo am lañuy wax ra'iya ndax wala ba bu daanoo woon baa ñu ne ba iya bu doon daanoo woon taa ñu ne ta iya bu daanoo woon miim ñu ne mimiya waxiya moom day hazihi mooy lii
qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. qalbi sama xol fi itaabil jismi moo ngi ci di yedd yaram wi takraaru wala qalbi nga ne sama xol lahu ñeel na ko fi itaabil jismi ci yedd sama yaram wi takraaru ak baamu di ko def lu bari li annahu ndaxte moom xol bi lil huda jëme ci njub wan nuuri ak leer jarraaru ca la ko womat jëme xol baa ngi soññ yaram wi ak di ko yedd ndax daf ko bëgg a jëme ci njub yàlla mu gis mi ma ngay yedd sama xol moom yedd sama yaram moom xol bi da ban ci dappetoo muy ci lu dul ak dokk fil julusi di ko yedd ci toog gi muy toog bi laa ilmin ci lu dul xam-xam wala amalin ak ci lu dul jëf wan nafsu te bakkan kat xaraaru aji wara la wala waraakoon la mazala dañul mukk moom moom xol bi lil xayri wala yadoo di ko woo lil xayri jëmee ko ci lu baax waaye jibuhu di ko bijji jëmee ca wali saadati daban di ko bijji jëmee ci texe ba ci dappetoo ba faaw rek waxwa te moom yaram wi xaraaru muy aji sax rek fa mu sax bañ ko faale yàlla mu xol baa ngi yedd yaram wi waxwa te moom yaram wi fii qaxrin mu ngi ci ak noteel wa fii kabaleen nekk ciy jëng bi na rabbiya ci dogalub saa borom wala ci digalal saa borom mooy ab dogalam rek muy moo maye loolu wal mahbuusu ki ñu jàpp tëj day mibraaru aji baax la muy jëmmi xol bi xadaaqa jismiya gàllankoor na sama yaram wi amma alqalbu yatlubuhu walis la nga xam ne xol baa nga koy sàkku minal manaaqibi ci ay may la ko gàllankoor mooy lan taswifun mooy niigal naa bàyyi ba suba naa bàyyi ba gannaaw suba wa israaru ak fettirlu di wéy fal yawma tey day wajjahtu wajhi wolbatinaa sama kanam jëme ko taiban di aji tuub abadan ba faw lillahi ñeel yàlla tawbata man tuuba ka nga xam ne adnaahu jegeel na ko xafaaru aji jéggale ja te daal wolbatiku naa jëmme sama jëmm ci yàlla mi nga xamee ne képp ku koy tuubal njéggalam soriwu la xafaaru yow mi jéggalaa kon bi leexfir zunubi jéggal ma saay bàkkaar waf fu kan kabali te nga dog saay jëng bi man ci barkeb ka nga xam ne alayya mu ngi daanu ci man aaru gàccee li tarki zawruhu ngir bàyyi bi gi ma bàyyi siyaare ji ko bi man ci barkeb ka nga xam ne yu xaatibu nii moo ngi waqanteeg man fii zawr rawdatihi ci ziyaare rawdaam ba nga xam ne loolu laa war a def te def ma ko baytaani yaari bayit yoo xam ne min xawli man moo ngi bokk ca waxi ka nga xam ne amaaru aji digalaa kon la bil urfi ci njëkk kooka la mu waxoon zur siyaareel man tuhibbu ki nga xam ne danga koo sopp wa in shatat bi kat daaru doonte kër ya daf laa sori mooy da ngeen a sorantee kër waxaala mu dox min dunihi sa digg ak moom sahlun ak joor waaw aaru ak yoon yu naqaree jàll la yam na an naka bu mu la tere mukk boodun ak sore min ziyaaratihi ci ziyaare ji ko innal muhibba naka aji bëgg dal zawaaru aji ziyaara kon la li may yax waaxu ñeel ka nga xam ne sopp na ko kon nag maa ngi koy tuub ilayka xat tubtu min xawli wa min amali kon maa ngi ilayka jëm ci yow xat tubtu maa ngi tuub xat tubtu laa tuub min xawli ci sama ay wax wa min amali ak samay jëf wa min jamii allazi ak lépp loo xam ne rek xadd kuntu nekkoon na axtaaru di ko tànn wajjahtu jëmale naa orienté naa wajhi sama jëmm wala sama kanam ilayka jëme ci yow al yawma tey multamisan di aji sàkku men ka ci yow yàlla at tajaawuza njéggal amma ca la nga xam ne ba ayibal na ko aw saaru ay bàkkaar
wajjahtu jëmale naa wajhi sama kanam ilayka jëme ci yow wala sama jëmm ilayka jëme ci yow al yawma tey ji murtajiyan di aji yaakaar kaw nii sama nekk la day ka fi yow kaman mel na ña nga xam ne xajju aj nañu wa man mel na ña nga xam ne zaaru ziyaare nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam habli na nga ma may bi fadlika ci sa ngëneel yaa wahaabu yow mi aji maye yaa maliki yow mi sama buur kaw nii sama nekk la day ka fi yow kaman mel na ña nga xam ne zawaaru aji ziyaara kon la bi ruuxi ci ruuga bi jaahi man ci barkeb ki nga xam ne xaysumas xaarabahu fu mu ko fi jegee as saadaatu sang sa shamsun dafay mel na jant rek tuqaaribuha mu jege ko fi sax wi ci ak leeraay aqmaaru ay weer xam nga bu jant feeñee defatul gis weer ndax weer wi nëbbuwul bëccëg gi mu ngi ci asamaan si waaye jant bi feeñu koy nëbbu bu guddi jotee nu dellu di ko séenit ndax jant baa dugg daan na jenent boobu may wax de bu ne tëll sang yëpp dañuy làqutu noo ngi fi waaye dañuy mel ne néewuñu fi ndax jant baa feeñ ni jant di làqe ay weer aw annahu wala naka moom ni muy mel indahum fi ñoom fi ma yaraa ca la nga xam ne dana ko gis basarun ak gis baxrun géej goo xam ne xawaalayhi dafa nekk ci ay wàllam abaarun ay teen wa naharu ak i dex xam nga dex gu ne ci weti géej kenn du ko tudd teen bu ne ci weti géej kenn du ko tudd ndax géej dafa rëy te dex day tuuti fi kanamam teen it day tuuti fi kanamam ci ñeel ki nga xam ne ndox dong lay sakku lil badri ñaar na weer wi nga xamee ne lil badri ñeel na weer wa nuurun leer goo xam ne adimun gu màgg la yustanaaru def na leeroo def na niitoo bi ca moom lakin waaye nag ida lam yakun li shams idharu bu fekkee booba jant bi feeñul ida lam yakun dem nekkut idharu ak feeñ li shams ñeel jant ba nee na weer bu demee ba toll ci fukki fan ak ñeentam dana leer nañ ñi nag ñu naan weer wi daa leer ba di ci dóor misaal naan wajuhun kal badri waaye nag bu booba buñ koy wax guddee tax ñuy wax waaye bu bëccëgee ba jant bi génn dafa tudd weer moo xam ci fukk ak ñeent la toll wala ñaar fukk la toll lil xas bi ñeel na bant ba tuulun ak guddaay la daa ay nit ñeel ab bët ba nga xam ne nazarat xool na lahu ñeel ko lakin waaye nag ba ñuy xool ak guddaayam day isa xawlahu wala isa lam tanbut booba saxu bu fekkee booba saxut xawlahu fa wetam as jaaru ay garab nee na bu ñu sampoon fii bant day nit ñi nañ ne bant bee ko gudd waaye nag bu fa garab gu njool saxee defatul xool guddaayu bant boobee fa sampe ndax njoolaayu garab ga yakunu dana mu nekk li biiri ñeel ab teen maa un ndox moo xam ne taaba teey na sell na mashrabuhu naan waaye lakinahu waaye moom nag min xalijil bahri ca xóotaayub géej ga wala ca nooxub géej ga aqtaaru ay toq dong lay doon at tallu masey maa on ndox dong la waaye nag wala kal wabli taxul mu mel ne waame mun saji man rawatina nag waame wuy dotti wala tu jaari du dawandoo du méngoo mukk an na daa wiccelub suba teel muy ab lay bilmaay ci ndox am taaru ay taw fi mu ne ab lay bi ndox moomu di wiccal ci fajar gi kenn du ko jël di ko méngale ak taw buy dotti di sotti ko daal di wëlbatiku nag daal di lay leeralal li muy wax ak li mu jubloo wax ak ki mu jubloo wax zaaka koo kee ma jubloo wax almalaasu mooy làqatu ko waay bi alladi ki nga xam ne arjun najaata bihi maa ngi sàkku di yaakaar ak mucc ci moom duniya àdduna wa oxra ak alaxira falayti ak a neexoon man mi jaaru ma di dëkkandoo xawlahu fawetam wa huwa allazi moom mooy ki nga xam ne xiiqa gàllankoor nañu gis mi sama yaram an diyaaratihi walis jaari ji ko lakin waaye loolu nag teewut lisaani sama làmmiñ kal xal bi niki sama xol lahu ñeel ko zawaaru aji ziyaare ji lañ lahu ñeel na ko
alayya ci sama kaw man am na ci man li wajhillaahi ngir jëm yàlla dong daynu sana borub tagg mustahsanin bu ñu rafetlu kulla amin at mu jot yow ma yoxtaaru bis ba nga xamee ne def na ko tànn muy ba ilaa yawmi diini rek am na borub tagg ci sama kaw moom yonent bi wa huwa moom an najibu mooy aji yeewu ya nga xam ne alladi ki nga xam ne fi wasfi xilqatihi ci melal bindoom ba wa xulqihi ak jikkoom ya xiilat waxeef na ca asjaaun ay wax yu bokk ay daanuwaay yu taaru wa ashaarun ak i way wala nag walam yeje dikkagul min zawil iflaaq ci worom xereñe yi wal bulaxaa ak borom balaaxa yi bis sajaxi ci wax yu bokk ay daanu win wa shaari ak i way mimma xaada ca la nga xam ne am na ko meachaaru maanaam boo ko defoon téeméer waxaguñ fukk ba ahlul fasaxati borom fasaxa yi ñëpp turan ñoom mboolem seen madaxoo tagg nañu bis sana ci ay tagg walay sa yudraku deful jot mukk tayyaaru wala bil akwaabi ca biddiw ya ak ca kaw asamaan sa tayyaaru ci duusi géej maanaam taxaw ci kaw duusi géej mu di la sànni donc nga jàpp ne mën ngaa laal asamaan loolu mënul nekk kaabun kañuy wax kaab wa xasaanu ak kañuy wax xasaan wal busayri ak kañuy wax busayri xadd baraxu rafetal nañu ci seeni way wa kulluhum képp ci ñoom rek sha'ruhu way yam way nuurun ay leer la wa saraaru ak i secret waaye nag dafa am fu ñu yem incha allahu danañ ko wéyale ci jotaay yi di ñëw